bu jeexee waaye king café bu leen ko fàtte king café boisson bu baax bi ma ja king café ak beneen bi nu tudd bi suuf ak yeneen king c'est le meilleur waaw kon king café énergie dafa am énergie waaw as mën na ñëw waaw as moo fi teewal Modou xarañ loo mais mën na ñëw toog bañ dugal ko yóbbul ma fëgale bu ngor waaye bu leen ko fàtte le 4 janvier Mass moo woote le 4 janvier diggante kan ak kan la aywa Aliou Seye Signor Aliou Seye ngi sang Aliou Seye ngi laal ay saafara déedéet bàyyi ko Feugeula bàyyi ko mu toog Feugeula Ama Dia wuyul jërëjëf loolu am na solo yéen drapeau roi des arènes ngeen di bëre drapeau Modou xarañ Lo Feugeula sa takkaay yi bari na de lii dax naa jour la am sax doo ko def kay Feugeula bu mbër Feugeula kaay Feugeula garaawul kaay kii dafa dugg sa gox toj ko kaay taxaw ni kaay nii sama xarit kaay taxaw ni kii dafa dugg sa gox toj ko de këpp seeni reer maa ngi lay nuyu bu baax a baax nuyal pare maa ngi lay bëgg bu baax a baax waaye doolu bëgg bu wër a wër waaw gannaaw ba sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur santaat suñu sëriñ Babacar Sy di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram santaat suñu sëriñ Mame Malick Sy mu sëñ Mansour waaw di ko sàkku ñaan bu wër a wër la 29 waaw du nuyu tamit assistance bi fi nekk waaw ñu ngi nuyu assistance bi fi nekk mooy sunu sëriñ ak sunu frère journaliste yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu Nabou di nuyu promoteur bi di nuyu suñu père Bourkhane ak père Thiam waaw nuyu ñëpp waaw du nuyu teen waa Yëmbal bu ma jugee ñu ngi leen nuyu bu wër a wër a wër a wër a wër a wër a wër waaw onze bismillah inna wali yàlla waa di wax ne jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bu tedd bi yaa ñu ngi sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal ñu yàgg fi ak kullu waajur
waaw di ñaanal sunu maam Birama Mengu Ngor yal nañu yàlla tas si barkeem di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Roxaya Fall moom borom digal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom Maadou moom Modou Sawa Fall moom maam Cheikh Fall waaw di ñaanal ñi fi teew ñëpp di ñaanal presse bi sama mbokku artistes yi sama mbokku mbër yi waaw di bëggee sama waa ji ma àndal muy suñu tëdd fil Xeeru Ngor numéro 2 ah dégloo déglu leen promoteur déglu leen ñu ngi déglu waaw daa am lu may ñaan rek grâce man balaa may wax si dara damay wax si Xeeru Ngor numéro 1 waaw képp ku ko xam ne jàmbaar la borom baax la xam na waaw caabi daf ko féete ginnaaw ñu ngi ñaan rek di ñaan grâce premier ministre Ousmane Sonko son excellence monsieur Diomaye waaw di ko jaar si loxo Karim xam nga di ñaan rek grâce nañu dimbali si dossier Xeeru Ngor bi li laay war a sulu ñu saytu ko te xam ne jàmbaar la xam nga kuy daw sécurité la ku nekkoon sécurité Ngor bi la fi mu toll nañu suñu dëkk bi amatul benn sécurité wax dëgg neex yàlla paa yi julleetuñu fajar maire julleetuñu fajar ndax insécurité bi nañu dimbali si loolu waa di bàyyi Papa Dia moom mu wax. trompe mënoo déglu ngir yàlla man de trompe jaaxal na ma noo trompe la kaay Alice kaay taxaw ne la nga defoon Yoff kii Ngor loolu nga defa waaw kii aw ma leen lu ma koy wax Feugeuleu bu Ngor aw ma leen lu ma koy wax le 29 soreetul le 29 soreetul nee naa la kii simbukat la damay simba sa kaw ba doyal dinaa fekk sa kaw faas mbéj rambal musical mbaram mbese yow comprendre goo sax ba nga ñëwee ci làmb tey est-ce que mos nga gis dox mbur bi dox ci kaw aniseur yoon maay fekk maay daan yow doo ma bàyyi yow nga ne ma lay dox est-ce que mos nga gis mbaar gi ngay waxal bii du yooyu bii xeeru géej ba wow comme soo waxee mu ne bii du yooyu mooy la xaa ko da nga wax Siteu ba nga dumbal bàyyi loolu waaye kooku di champion xaa da nga wax Siteu ba nga dumbal def fii chaque jour day wax ay bii du yooyu ñu jéem a jaxase mag nga xam am na loo xam ne yow war nga mën a dépassé bàyyi yooyu lamb la yow wi ma dégg ma ay bii du yooyu maanaam kon xaa Siteu ba nga dumbal mais daanoo Siteu bu Ngor kese ñeneen ñi nga daan dama ne la Lamine may ma kii combat mo Siteu da si dal moo tax mu daw dafa yuuxu ba étouffé yow da nga si dal mais da nga la bii xeeru géej bu wow koŋ bi la bii bu dof bi la de da nga la bii doomu adjudant bi la bu dof bee nekk nii nag kaa nga wala loolu yow nga Papa Dia si boo sax waay bàyyi ay Papa Dia yooyu tam maama mbaj lam laa dóor yow dama la dóor ay kurpañ dafa nanka dama ne ma yaram ndax tàngare dama laa mbaj de ngan dam maama mbaj lam laa dóor sa waay kii li muy wax ñëpp day neexal doole amoo doole man yow Papa Dia man kii xool nu mu toll waaye kii ron rek nga ne man xool na mu toll yaa ngi may xool de dama ron ak yooyu noonu yaa ngi may xool de xaaral ne bu ma ñëwee di nga liggéey xam nga nice mais après Papa Dia waaw yaa ma bett waay Lamine yaa may dégg wala déggoo ma kii mu ngi may ay dangaa ron ak ay da kon mu ngi may xool kon yaa may xool kii da nga ko mos a gis mu doon mu daal mais mën naa xeex waaye xeexuma de damaa jure sa waay man li ma doon jure moo la yëfi lébu yi gars yi la def jure am njaay joxal jóob rang pang pung billaay wallaay laa la wax ni mu doon préparé sama combat yu weesu billaay wallaay bii laa gën a ñàkkal fayda barke alxuraanu karim billaay wallaay xoolal dégg nga samay nit dañ ma naan yow xanaa amoo combat barke alxuraanu karim billaay wallaay kii nee naa la kii bu dee doole ak mun a bëre ak jom le 29 du am dara barke alxuraanu karim làmb nag moo tëre bi ku nekk mu ñëw di wax mbër du ma ak yow man de wax dëgg ne yàlla du yax man non du ma mën moom xam nga ne war du ma mën kii xajuma si kawam Alioune Seye mii nu mu demee la rek Lamine mais kii xajuma si kawam barke Serigne Cheikh Fall Lamine xam nga ni Alioune Seye junior lay bëreel di wax ay wax champion la moom champion la waaye dama bëgg nga déglu ma saa yi yow li ngay wax ay yow li ngay wax xam nga yow ban problème la
waaw déglul waaw yow ñi nga daan mënu ma leen daan wax dëgg ne yàlla mënu ma leen daan fan laa leen di daanee Alioune yow li ngay wax yu yàgg ngay fàttaliku yu yàgg ñun on est au présent bàyyi lu yàgg yi ngay fàttaliku. waaw di leen fàttali le 4 janvier Jolof Events ñoo war a ñëw fii ci arène nationale drapeau pël bu rafet diggante Bito ak Lo Karim d'accord léegi reeru ngor wakaam yof yi nga këppoon na nga koy këppaat defe na kii mooy gën a métti le Siteu bu Ngor kii mooy gën a métti le Siteu bu Ngor xare bii day ànd ak duma Lamine xam nga li ngay wax ni yëpp dama duma yow dama duma yow jàkkaarloo fi nga wax laa ma koy bu métti waxaatal li nga waxoon waaw waxal li nga waxoon yaa ma de tey man ma ne lépp nga ne man ay wax dala wax normal la man lan la ma wax ay normal man dama feer si li ma doon man ab lébu la ma man waaw man dina ma wayaale kenn man mala buur fa bees sax yéen ñëpp ay sénégalais ngeen loolu ci am solo sénégalais ci am solo aywa as da ngeen woote waaw mais li ngeen di wax di leen non xam nga la moo tax wax bi neexul micro bi ngay këf as roi des arènes drapeau roi des arènes la drapeau roi des arènes la ñuy bëre waaw kay may xaalis waaw ay saa yi moom di nga ci joxe moom 10% yi kay yow tamit lan moo la tere woote ñaari doomu yaay ñooy bare ñaari doomu yaay booy ñooy bare ñaari doomu yaay ñoom ñooy bare samba yande gan yaay yaa bare ana asise yow lay woyal as bu modulo yaa gore samba yande gan yaay ñaari doomu yaay ñooy bare lay la la oo jigi jona waaw bu lamb saji bari ngoy barale no barale alim say yaa gore ana foga la gaay yaa gore ñaari doomi yaay ñoom ñooy bare ak bëgg Sëriñ Babacar yaa gore waaye Asise yow laay woyal as bu modulo yaa gore ana assurance kay yow laay woyal sama yandi gan jaay gi jorna borom parcelle lay woo ay waay borom parcelle yow laay woyal ana ni jaay aso garmi baage jërëjëf waaw merci merci jërëjëf non ñi ñëpp mënu leen wax bari waaw woote rek waaw mbër waaw kaay taxaw nii nag fëgala kaay taxaw nii kaay taxaw nii waay waa di jégaluwaat ñëpp rek xam nga booy yi ndaw yi di sonni si man baay ñoom Pim baay papa laay ay papi bu ndaw baay wër na yàlla Mouhamadou ñoom Junior Aso ak Pape Tamba ñoom ñëpp waaw Kambes Kader Nayel Is Khalil Malick Thiaw billaahi bàyyuma kenn ñoom ñëpp booy fréquenté waaw angle ba yëpp maa ngi leen woo di woo sama grand frère yi ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si laamañ waaw waaw promoteur bi la xam nga ñoom pour ñoom booy kaay koy bëre yow maa ngi jégalu waat bu baax di woo waa Grand Yoff yëpp Arafat bi Sandala bi Obin Diop Bronzone bi
maa ngi woo mafia yi yëpp ñu ñëw jàppale ma si combat bi doomu Grand Yoff moo xewle di wax gars yi nag waa làmb nañ ñëw wax si kaaw albarka bi nañ si wax waaw ñu jàppale ko si làmb la bokk waaw di ñaanal Fourrière bu baax di ko ñaanal bu baax fu mu tëdd waaw maa ngi koy ñaanal bu baax di woo waa Arafat bi sama waa koñ maa ngi woo ñëpp ñoom Ahmed Pa Modou Grand Daouda ñoom Paate kii Jouen Ndiola Paate moo ma yónnee moo ma wax message boobu noonu ma joxo Jouen Ndiola Paate yi toj bopp bi mu wër waaw wax naa maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si. merci jërëjëf kaay manager ma téye ko nii di nuyu ñëpp nuyu assistance bi di nuyu journaliste yi di nuyu tëggkat yi waa Kër Pape Seck di nuyu sama xarit Fatma Dia bu baax a baax di nuyu Nabi yaa daan ak équipe am vraiment di nuyu promoteur bi quoi di wax delloo na buum ca mbaartaan ba donc di ñaax rek ñaari mbër yi di leen ñaax bu baax a baax a baax a baax di xam ne ñoom ñu ngi bëre drapeau roi des arènes futur roi des arènes ñooy doon en tout cas daal yéen a ngi bëre drapeau mbër mu am jom yéen a ngi bëre drapeau mbër moo xamante ne si li ma koy waxee amalul promoteur ak amalul amateur ak amalul supporter am yi ak waaw yaru na baax na donc fair play correct na am na fulla am na fayda kon kooku drapeau am du drapeau bu yomb bu leen ñaanal yàlla ngeen dem ci jàmm bëre ko ci fair play ci yar ak teggin ak jom ak fulla ak fayda li ma ciy tere daal mooy génn saako yi daal laa ciy bañ waaw di ñaanal promoteur bi bu baax a baax a baax di ñaan yàlla jour bi ñu am ci lu kawe suñu njort daal ngeen mobiliser wu bu baax a baax bëri ci fulla bëri ci fayda bañ a téye ci mukaay yu bëri waaw teel a pare teel a yeewi jaam yi wasalaam. merci jërëjëf kontaan naa ci yow Ibou Laye Ibou Laye waaw jërëjëf ko moom Ibou Laye wuyul jëwali way Ibou Laye wuyul jëwali way Ibou Laye joxo gooma de Ibou Laye wuyul jëwali Ibou Laye joxo gooma Ibou Laye borom Parcelles Ibou Laye drapeau bi sa drapeau la Ibou Laye Mass Ndiaye Nam Ndiaye Lamine mooy ma sama promoteur bi Mass ana Mass Ndiaye ana Mass yaa ma dese Mass ñëwal Mass borom la kat kii mooy borom la kat Mass Massa waaw merci Aïcha jërëjëf Ibou Laye lan ngay wax ci bés bi le 29 décembre drapeau Modou Xarañ Lo drapeau Jambar production promoteur bi Parcelles lépp Parcelles la. waa Lamine ginnaaw bañ sant yàlla bi ñu si yonent bi ñu ngi gërëm suñu waajur bu baax di ñaanal suñu waajur bu góor bi jiitu yàlla yërëm ko xare ko àjjana di ñaanal suñu waajur bu jigéen bu fi des yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ba ñu fekk njëriñ njaboot bi yëpp di ñaanal bépp waajur bu gën a àddina rek yàlla ñoo ko yàlla yërëm xare leen àjjana bu baax a baax a baax ñu ngi nuyu assistance bi yëpp di nuyu ñi fi ñëw ñëpp maa ngi nuyu sama mbokk promoteur yi fi ñëw yëpp ñoo Ouzin production ñu ngi fi Mor production mu ngi fi Mass mu ngi fi vraiment borom la kat ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp comprendre nga ak bépp ménager bu fi nekk rek Père Bourkhane ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax Père Thiam CNG ñoom Cissé xam nga Mame Less ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay force de l'ordre bi police ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax taxawaay bi yàgg na metti na vraiment ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm commandant bi ñu ngi koy sant bu baax a baax ak lieutenant bu fi nekk ñu ngi leen jox seen wàccaay bu baax waykat yi ñoom nabu xam nga ak góorgóorlu bi yëpp xam nga tëggkat yi waa famille Pape Seck ñu ngi leen nuyu bu baax presse bi amuñu seen fay
ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar xam ne yéen bis bu seen bis la donc yéen sama bis seen bis la xam nga ni amul dara lu ma leen ci teg ay coon ak affaire yooyu yéen man ak yéen ñoo far donc maa ngi leen di gërëm bu baax tamit xam nga di gërëm mbëri fi teewoon yëpp aussi wax dëgg yàlla xam nga maa ngi gërëm mbëri bu baax vraiment taaral nañ bis bi ñëw nañ affaire bi rafet na bien que ni nag soluñu blouson soluñu dara mais neexal nañ ko comprendre nga affaire bi nag noonu la demee xam nga amaana peut-être nekkoon nañ suñu bëgg-bëgg bu ñu sañoon sponsor yi ñëw jàpp si mais ba léegi xam nga mooy loolu yàlla baax na peut-être xam nga jour yi si des dinañ ñëw mais xam nga sant nañ leen bu baax neexal ngeen bis bi jaay ngeen bis bi wax dëgg yàlla xam nga kontaan nañ bu baax a baax di jox ñëpp rendez-vous xam nga le 29 incha allah xam nga maa ngi gërëm aussi Catalina xam nga jàpp na si bis bi wax dëgg yàlla indi na ay produits jox mbër yi xam nga taaral na bis bi aussi di jox ñëpp rendez-vous xam nga le 29 incha allah comme ni ko wax aussi comme ni ko Lamine waxee drapeau combat spécial bi ma jox ko waa jàmbaar production vraiment di leen sargal tey boo xoolee bi ñu tàmbalee yàggul tëggur combat royal xam nga tamit ñu bokk parcelle ñu ñoom Mansour Ba ñoom Papa Sow équipe jàmbaar bi yëpp laa ko tuddee du Mansour du Papa Sow du Papa Gari Kër groupe bi yëpp ñoom laa tuddee drapeau bi xam nga te jox ko tamit ak xol bu sedd buy quoi du dara loo xamante ni lu leen di teg loo xamante ne mooy loolu xam nga grand combat bi tamit di drapeau Modou Xarañ Lo ku xam sama diggante ak Modou Xarañ Lo xam ni lëndëg mardi la bis dogu si donc wax dëgg yàlla tamit mu def fi loo xamante ni lu raar la si athlète boo xamante ni 1 an nga bëri 3 combats man dama samay bàyyi ba mu bàyyi làmb ba soog ko tudd làmb mais wax dëgg yàlla li mu fi def dafa rafet xam nga benn année nga bëri 3 combats teg sa couronne yàlla may la si ndam comprendre nga kon vraiment waaw pour l'instant dafa dem Màkka mais am nañ yaakaar xëy na balaa làmb ji dina wàññi te tamit bëgg-bëgg mooy mu fekk làmb ji incha allah mais daal bis bi lépp lu si war rek xam leen dina ko def incha allah bu soobee yàlla incha allah ñu ngi kontaan di gërëm ñëpp di sant ñëpp quoi merci. waaw man maa ngi woo waa yëmbal yëpp maa leen di woo di ñaanal nag sama gars yi am combat ku ci mel ni Bulldozer mooy génn la 25 yàlla na ko yàlla defal ndam ak Boy Pire di ñaanalaat tamit buñ ci jógee dañuy dem si Diop 2 le borom le 22 yàlla na ko suñu mën a defal ndam bu sedd guy ci barke yonent bi di woowaat gars yi nag le 29 décembre après le 22 après le 29 décembre la Aliou Seye joueur mooy génn le 29 décembre maa ngi woon ak waa yëmbal yëpp soo ma jógee nag jox ko général borom le premier bu fa jógee da koy jox borom le 12 muy armée di ñu woo nag waa yëmbal yëpp ñu ngi leen di woo ci bis yi ñu ngi leen di woo kii nag moom day wax rek di leen fàttali le 28 aussi Ouzin production moo woote diggante Ous Garga ak kii Dougar Pël loolu le 28 la samedi 28 ñun dañuy bëre tey ñu bëre suba King Café mënu cee ñàkk King Café dee leen naan King Café. waaw beneen bi tamit di woo Omar Sow PGD Omar Sow maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax sunu mama Fatou Kiné Diop maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax di woo waa Kate Bass waa Firi Live waa Mbawar ga ma dëkk maa leen di woo waa Jumaay Layen di woo ASC yi nekk yëmbal yëpp maa leen di woo ci bis bi maa ngi woo ñëpp di woo tamit waa Géejawaay ku ci mel ni sama grand Alioune Seye 2 sama turandoo di woo waa Gunaas Lac de Guiers 2 maa ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi di woo tamit Balla Gaye 2 ci bis bi ak Sa Thiès waaw di woowaat tamit Pam Mama Fall maa ngi koy woo ci bis bi Moussa Fall ak Andaw maa leen di woo ci bis bi bu baax a baax ak Grand Kara maa ngi woo ñëpp daal le 29 décembre maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Alioune Seye Junior maa lay woo ci bis bi di woo tamit Dun Sall lamb ji sa lamb la Dun Sall lamb ji sa lamb la maa ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax di woo tamit sëñ Xaadim def gis maa ngi koy woo ci bis bi nag bu baax a baax waaw maa ngi woo ñëpp daal képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale Alioune Seye Junior maa lay woo ci bis bi di tamit di gërëm tamit lomb moo ma génne ci dàll yi lomb doomu nday Boy Malika maa ngi koy gërëm bu baax a baax doomu nday El Basir lomb maa ngi lay bëgg bu baax a baax di tamit di woo tamit waa Malika maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo tamit Pa Matar doomu nday Général bu Malika maa ngi koy woo bu baax a baax di woo tamit Abdou Aziz Alé Ndiaye maa ngi lay woo bu baax a baax sama grand Masata Baye Ndiaye maa leen di woo bu baax a baax ci bis bi waaw di woo ñëpp maa ngi woo ñëpp Fallou Ndiaye
Fallou Ndiaye damaa bëgg nga may ma ay bolok Fallou Ndiaye maa ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi woo ñëpp daal maa ngi woo